bisimila dal leen ak jàmm ñu dikk ak yéen ci gëleen fës ci yéenekaay bés bi yéenekaay la ñu koy dore mi xëy dikkaat ci faatuk Amadou Makhtar Mbow moom naka daanaka yéenekaay yëpp xëy nañu tey daal di koy rendre hommage bés bi yéenekaay ni décès du patriarche ancien ministre ancien directeur général de l'UNESCO Makhtar Santar un patrimoine mondial de l'humanité disparaît ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom tamit rendre na ko hommage mu ne nag li nga xam te moo nekk sagesse am ak engagement am yàlla na wéy ba léegi di inspirer le monde entier njiitu réew ba woon di Macky Sall moom itamit mu ne le professeur Mbow a traversé la vie utilement professeur Bouba Diop moom itamit mu ne il a laissé une empreinte indélébile dans l'histoire de l'humanité loolee lépp di ay tatagal yoo xam te jagleel nañ ko Amadou Makhtar Mbow le quotidien yéenekaay nañu nag ay ni ki démb la daal di faatu amoon na téeméeri at yu toftal ñett Mbow une vie sans fin noonee la ko journal bi di le quotidien yéenekaay daal di xam di waaye itamit Sud Quotidien nañu nag disparition de l'ancien ministre de l'éducation nationale et ancien directeur général de l'UNESCO de 1974 à 1987 mu ne Amadou Makhtar Mbow à jamais moom Amadou Makhtar Mbow nekk na monument boo xam te ne bu am solo la ci wàllu njàng mi ak njàngale mi ci wàllum caada waaye tamit ci li nga xam te ni moom la ñuy woowee père dynamique moom nag moo daal di nërmeelu moom Amadou Makhtar Mbow moom itamit daal di nay xeex ci li nga xam te moo nekk indépendance bu Sénégal assise nationale yi commission nationale de réforme des institutions moom Amadou Makhtar Mbow nekkoon na ko xam te saa su ne rek nag daf doon pare ngir nag daal di taxawal am réewam noonee la ko journal bi di Sud Quotidien xam te mu ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di na koy rendre hommage mu ne nekkoon na ko xam te ni défenseur bu multilatéralisme Macky Sall nekkoon fi njiitu réew moom itamit daal di nay rendre hommage Amadou Makhtar Mbow mu ne nag professeur Mbow a traversé la vie utilement ki nga xam te moo di Diomaye Bombaté journaliste malien moom itamit mu ne day Amadou Makhtar Mbow moomu leen nekkoon na ko xam te humaniste la boo xam te kenn mënu ko woon a xam ab dayoom fa mu toll ndax nag daanaka foo ko laal rek moom pare woon na ngir daal di servir askanam waaye tamit servir àdduna wërngël këppal L'As quotidien mu ne un siècle d'humanisme se referme lu ëpp téeméeri at yoo xam te xëy na di ko dund ci wàllum humanisme lu ni mel nag moom moo daal di nërmaylu noonu la ko journal bi di L'As quotidien daal di xam ne Walf Fadjri quotidien nañu téeméeri at ak ñett yi nga xam te faatoo na ko moom Amadou Makhtar Mbow Sénégal nag moom moo ñàkk li nga xam te moom la ñuy woowe patrimoine mondial ndax àdduna wërngël këpp ñoom ñoo àndandoo daal di tatagal ki nga xam te ni moo di professeur Amadou Makhtar Mbow ku ci nekk nag ci ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi yëkkati nga ay kàddu seede yoo xam te ni jagleel nga ko mu nekk loo xam mu ngay wone ab dayoom ci àdduna wërngël këpp ndax fu nekk rek li nga xam te moo di baatu seede yi jóge nañ foofu jëm ci moom Amadou Makhtar Mbow di wone li nga xam te jariñ na ko réewam jariñ ko Afrique waaye tamit jariñ ko àdduna wërngël këpp Walfadjri quotidien dikkaat ci waaye tamit dikkaat na ci li nga xam te moo nekk diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko mu ne l'inévitable combat ndax nag ñoom ñaar ñooy lee ki nga xam te moo di Ousmane Sonko moo naree jiite liste bi nga xam te moo di liste Pastef Barthélémy Dias jiite liste sàmm kàddu ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk war a nekk ci bopp coalition ngir nag daal di dem ci li nga xam te moom moo di élection législative yi le point yéeni kaay nañu un coup de maître en perspective des législatives du 17 novembre 2024 Amadou Ba inscrit Madiambal sur sa liste ki nga xam te moom moo di Amadou Ba nag boole na kii di journaliste bi di Madiambal Diagne ci ab listam ngir nag ñu àndandoo daal di dem xeexi li nga xam te ni moom moo di élection législative yi jàmmarloo ak ñi nga xam te ñoom ñoo di waa Pastef le point yéenikaay noonee la ko daal di xam ne journal bi di l'exclusif yéenikaay moom itamit dikkaal na coowal or bi ci biir réewum Sénégal mu ne nag 2600 kilogrammes de lingots d'or mu ne le jet privé le manifeste au nom des contrats et l'ordre de mission signé par le président Macky Sall mu ne Abdoulaye Sylla déconstruit la légende et porte plainte la nga xam te ni wax na ko daal mooy loolee nga xam te ni fësal nañu ko yëpp ci ay preuve matérielle loolee lépp dara amu ci nag ba pare nag daal dinay porter plainte ñi nga xam te ñoo def lu ne mel ci turam ak turu entreprise am boobule l'exclusif yéeni kaay di ko xam le lu ñeel wàllum législative anticipée mu ne nag la diaspora à l'aube d'une nouvelle ère ñi nga xam te ñoom ñoo di diaspora bi daal fi mu toll ni coppite la ñu bëgg ci biir réewum Sénégal ñoom fas yéene nañu tamit soobu ci li nga xam te moom moo nekk yooyu lay jongante grand panel nañu élection législative anticipée Amadou Ba obtient le soutien d'élus ñi nga xam te ñoom ñoo di ay maire ñoom ñëpp nag daal dinañu àndandoo booloo taxaw ci ginnaaw ki nga xam te moom moo di Amadou Ba ngir jàppal ko tànk ci yooyu lay élection législative lu ñeel diagnostic de la situation économique du pays maanaam xool la nga xam te moom la fi Macky Sall bàyyi ci wàllum koom ak na nga xam te noonu la réew mi doxalee rapport ba nga xam te nag ñu ngi ko doon liggéey jamono jilee niki alxames la ñu ko nar a daal di publier daal di ko bëral askanu Sénégal ñëpp ku nekk xam la nga xam te ni moom moo di ndonol Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko ci biir réew ma la nga xam te ni kañu fi wutu bàyyil na leen ko fi sommet boobu Nations Unies ñu daal di ko jagleel wàllum ëllëg nag ki nga xam te moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag mu ngay daal di plaider pour l'inclusion des pays en développement noonu la ko journal bi di Grand
grand panel xamle Les Échos yéenikaay dikkaat na ci li nga xam te moo di coowal or bi mu ne accusé d'avoir fait sortir illégalement 2700 kilogrammes d'or du pays. Abdoulaye Sylla porte plainte contre X moom nag la nga xam te moom mu ngi koy réclamer mooy justice pour rétablir son honneur et la réputation de son entreprise. Il vise le faux et l'usage de faux maanaam la nga xam te bind nañ ko ci turu entreprise am waaye tamit bind ko ci ab turam te mu ne nag loolee nga xam te ni wax nañ ko yëpp amul lenn loo xam te dëggu na ca ba tax na moom Abdoulaye Sylla Les Échos yéenikaay nañu nag moom dana porter plainte ngir nag ñu daal di setal deram setal deru entreprise am. L'Indépendant yéenikaay moom itamit dikkaat na ci coow loolu mu ne affaire des supposés 2700 kilogrammes d'or sorti par jet privé. Abdoulaye Sylla contre attaque moom itamit nag daal dinay contre attaqué lépp loo xam te ñu ngi ko koy jiiñ jamono jile moom fas yéene na jàmmaarloo ak ñoom daal di bu ñi nga xam te ñooy teg lu ni mel ci ab deram waaye tamit tudd ci turam tudd ci turu entreprise génn ci ay kayit yoo xam ne dañu ko signé jàpp ne njiitu réew boobu woon Macky Sall moom moo ko signé joxoon ko ndigal li moom nag ñooñee nga xam te laale nañ ci mbir moomu yëpp nee na dana leen yóbbu fa mbaxana doone benn Le Républicain yéenikaay xëy na dikkaat ci lu ñeel wàllum élection législative yi mu ne ki nga xam te moom moo di Mariam Siley Kane nekk na une nouvelle force du centre pour une assemblée de rupture moom loolee la bëgg fi mu toll nii ndax nag fas yéene na dëggal boppam ci li nga xam te moo ñeel jongante ci boobu lépp jamono Amadou Ba ak ñi nga xam te ñoom ñoo di ay alliés nag daal dinañuy taxawal li nga xam te moom la ñuy woowee coalition jàmm ak njariñ la ñu bëgg a indil réewum Sénégal. Journal bi di la Dakar waa yéenikaay moom itamit xëy na dikkaat ci li nga xamante moo ñëw wàllum pauvreté absence d'éducation et chômage mu ne ce cocktail toxique qui risque de faire mal au régime ñi nga xam te ñoom di nguur gi jamono jile daal ñàkkum xëy ñàkkum jëmtuwaay waaye tamit li nga xam te moom moo di ndóol gi nga xam te am na ci biir réewum Sénégal ñëpp nemee ko boo moytuwul moo nar a doon li nga xam te moom moo leen nar a nasaxal indil leen ay jafe-jafe ci seenu doxaleen rawatina nag ci wàllum politique bi nga xam te moom la ñu nekk jamono jile ak élection yi. Dakar Express moom itamit xëy na ñu wax ci li nga xam te moo ñeel 2700 kilogrammes d'or ya nga xam te génn nañ ko ci réewum Sénégal mu ne Abdoulaye Sylla démonte l'accusation la nga xam te moo ñeel accusation yi nga xam te ni teg nañ ko ci deram yëpp moom Abdoulaye Sylla daal dina koy teggi nag ba noppi daal di porter plainte contre X lu ñeel wàllum référentiel économique du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne le projet sera présenté le 7 octobre 2024 ni ki juróom-ñaari fan ci weeru octobre bi nga xam te moom la ñu dëggal ci la ñu fas yéene présenté li nga xam te ni moom moo di projet bi. Journal bi dikkaat na ci Libération yéenikaay moom itamit xëy na wax ci li nga xam te moo ñeel wàllum traque sans répit des présumés auteurs de l'agression en plein jour au HLM maanaam ñi nga xam te ñoo waroon ci seen kaw moto topp seen soxna ba daal di koy dàpp daal di koy àddu kalpe jël la nga xam te moom la yoroon ñi nga xam te ñoo di woy takk der yi nag pareeguñu ci ñoom ndax nag ñu ngi wëy ba léegi di leen topp mu ne la police frappe encore au cœur des gangs ñi nga xam te ñoom ñoo di boobu lépp gang nag daal dinañuy dalaat ci seen kaw jamono jële après les premières arrestations Mamadou Diop alias Pape bu ndaw moom nag ak Seydina Mouhamed Gueye mi nga xam te ñu ngi koy woowe Petit Mouxa ñoom daañu leen di traqué ca Sédhiou la ñu leen daal di jàppee ka nga xam te moom moo di Pape Gorgui Faye moom itam nga xam te moom moo di receleur bi maanaam ka nga xam te moo jël mbir yëpp ba ñu ko àddukal pa ba nuppi moom tamit teg nañ ko loxo l'attaque a été planifiée à Grand Yoff avec des rôles définis pour chaque membre ñi nga xam te ñoom ñu bopp ci googule gang yëpp ca Grand Yoff la ñu daje woon daal di naka waxtaan ci nag xam te noonu la ñu fas yéene amale cong ma ku ci nekk ñu jox la rôle ba nga xamante ni moom nga war a jouer ci boobu lekk cong ñu waroon a def soxna soosu de ba ñu ca nuppee tamit seddoo mbir ma ku ci nekk am nga ci juróom-benn téeméeri junni noonu la ko journal bi di Libération yi ni kay xam ne waaye tamit mu ne li nga xam te moom moo di cerveau bi nag moom mu nga nekkoon ci biir banque ba ngir xool ka nga xam te moom la ñu nar a toppe ci banque boobulee gannaaw ba nga xam te gis na seen soxna nag ca dala daal di xamal ay naataangoom ni moom nag gis na ka nga xam te moom la ñu war a topp daal di leen wax nag nañu dapp ci gannaawam ak seeni moto ba nga xamante noonee la ñu koy fekkee foofee ci HLM daal di addu kalpe nangu la nga xamante ni yoroon na ko ci bin yéenikaay dikkaat ci li nga xam te moo nekk wàllum immigration irrégulière luy tolloog téeméer ak juróom-ñeen fukk ak ñaar ci ay doomu Sénégal danañu leen rapatrier jëlee leen fa nga xam te moo di ci Libye dugal leen ci ab l'avion indiwaat leen ci biir réewum Sénégal ndax nag ñoom dañu bloqué woon foofee nga xam te moom moo di ci Libye mënuñu woon a dem mënuñu woon a dëkk ba tax nag nguurug Sénégal daal dina jël dogal ngir delloo si leen ci biir réew mi noonu la ko journal bi di Tribune yéenikaay xam ne le public yéenikaay ne ñu nag pris par le duo Lat Diop délaissé par ses pairs ki nga xam te ni moom moo di Lat Diop fi mu toll ne ñi nga xam te ñoo nekkoon ay naataangoom daal dañu ko woon gannaaw amu ci kenn koo xam te jóg nga ngir daal di koy jàppal tànk journal bi dikkat ci critique yéenikaay ne ñu nekk campagne électorale sur fond de reddition des comptes un véritable imbroglio politico-financier la nga xam te gis nañu ko jamono jile daal mooy ñi nga xam te ñu ngi leen di woo jamono ji di leen laaj ci seen ko doxalin di ko tuddee lii di reddition des comptes mu ne nag loolee du leen lu dul campagne boo xamante ne nag dana mën a nasaxal ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi yëngatu ci wàllum politique bi rawatina nag ñii di waa kuje gi nga xam te ñoom la ñu ci taamu jamono jile grand panel moom itamit dikkaat
dikkaat na ci li nga xam te moo ñeel situation du pays mu ne Sénégal 2050 ki nga xam te moo di Elimane jawriñ ji Ousmane Sonko dana jano ak woy taskatu xabaar yi niki alxames ngir naka daal di wane li nga xam te moom la ñu fekk ci biir réew mi waaye tamit présenté askanu Sénégal la ñu duppee projet bi. L'info quotidien nañu stratégie nationale de développement 2025-2029 l'état table sur 18 496 milliards de francs CFA yooyu lay koppar daal moom la nguur gi bëgg a jël dugal ko ci li nga xam te moo ñeel développement réew mi noonu la ko journal bi daal di xam ne mu ne nag ñi nga xam te ñoom ñoo di kilifa yi daal pare nañu ngir jël yooyu lay koppar xool naka xam te noonu la ñu fas yéene def ba mu daal di indil njariñ askanu Sénégal waaye tamit jëlee ñu ci jafe-jafe yi yóbbu ñu ci yoonu xamante ne ni yoonu yokkute lay doon noonu la ko journal bi daal di xam mbokk yi mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenekaay ñu doon leen ko dëgtal di leen jox dig